Sabai donu nga ko njay Muhammad Ali jay Muhammad Ali jay bai Maria Aisatu Muhammad Ali jay Muhammad Ali jay Ali Musa jay Jambari kerbai don nugakon jai. Muhammad Ali jai. Muhammad Ali jai. Jambari kerbai Muhammad Ali jai. Ketuk tombol be Muhammad Ali jai Ali Musa jai Jambari kerbai don muda jai Muhammad Ali jai Ali Musa jai sabai Dorna champion, yo mio, il na Senegal fune. Waye jom jete mom, jom de ko pa mo mot. Ne tu trombol di, domi pikin di, Ahmed Ali Ndiaye. Mohamed Ali minu le tude, moy champion bu mag ba ci Amerique. Bamu ñewé Sénégal dara jël ci kaw mbakam ya di le bégué ya donu ñambar woné nga ko ci tak ndaw ndax kéro ba Sénégal di sargal ke ñëk ka don champion du monde ci africain di boxu Martin Fiki Louis Mari Fall dar dar ba 1991 jangal jekke wona jox Ahmed Ali Ndiaye je boba amago fukki ak ñaar yu mat sa bay jeuf ci mak ngir di la lafal ciat ñew na jury bi bind len ne ñi dano ni te boba ya daan Muhammad Ali jay ci da fukki atak juroom ñaar nga sigi ñu woné jom ju mot 1997 nga don champion 1998 ngay champion 1999 ngay champion ak ma ci top nga ñew Europe woné fi jambar Muhammad Ali jay Équipe nationale Italie jël nga sigilé don fi champion d'Italie à 2005
botanel don champion di mondo AIB Federation International de boxe à métal gay 2007 nga don champion de la Méditerranée don champion AIB 2008 nga jëlat champion d'Italie ci gil ge Italie ci gil Sénégal Why ring grazie I fratelli d'Italia? Ponte terra provincia Amen Ali Ndiaye amen na len dugal joge na Senegal ñu Italy ngeen dalal ko def ko do domi tikinde ni mo se tu mi mam serio tu fasise way soxna ci sey ay Mohamed Ali Ndiaye Ali Moussa Ndiaye Digel nga Senegal, digel nga Italia. Mohamed Ali Ndiaye, Ali Moussa Ndiaye. Jambari ko bay, donu nga ko Ndiaye. Mohamed Ali Ndiaye, le ko bay Senegal. Bila defé ambassadeur bay wo Senegal. Mohamed Ali Ndiaye, Ali Moussa Ndiaye. Jambari ko bay donu nga ko Ndiaye. Woné nga sa talibé, bu ba ca kanam. Dagelé nga yam la. Yeren bolé te yobbu. Mohamed Ali Ndiaye, Ali Moussa Ndiaye. Jambari ko bay donu nga ko Ndiaye. Si def na ko xamal. Mohamed Ali Ndiaye. Te ko yeneen ni gox ci Senegal Ahmed Ali Ndiaye Mohamed Ali Ndiaye Ali Moussa Ndiaye waaw jambaré ko bay donu nga ko Ndiaye bayi papa Moussa Signor bayi Maria Aissatou bayi soxna Moumi Ndiaye Ahmed Ndiaye Mohamed Ali Ndiaye Ali Moussa Ndiaye